gouvernement setan ma ngi len di lancer ben appel maytul tangal sa xolu soxna ba pare ci beutik bi bëgg jëflante ak mom ci guddi gi bu fa dom soso rek da fay am problème ndax dom bu soso ci xol bu tang moy dom yi nga xamne ay domu defet lañu jëriñu dara seen rew amuñu jëriñ ci dara ndax nak fañ len soso mo baxul mais fofu islam da fay jangale ñaari way dencante dañuy préparer sen nekkine bo jangé adabu zifaf muy téré bobu nga xamné borom xam xam bu mak boko bind dalay jangal yoyonte bi sallallahu alayhi wasallam nga xamné li ci mom rek lañ ko saña nak ndax tay defena ku togon wax ko ci benen kilifa dina doy war xam nga ki and ak yaya aisha ñuy sangu ba ku nekk naan sama rom may xëppo wala man may xëppo moy dañuy wax ni gis nga guddi jigen bi bax daf koy préparer ñu gis nga jigen bi bax xam borom kërëm nekk bi mu wara nekk ak borom kërëm guddi ci kaw lal daf koy préparer ci ngoon gi deug la ba sa bëkk sa jëkkal bu ne jakk xamni nga ne ko jakk yeen ñaar ngeen xamni lo xamni ishara al ishara taqli li mana xala bu ko defé nak ci biir neeg bi bu gën fa nekké néna la gis nga li li baaxal doom loxo duko lamb daj ko moy nangu nangul sa borom kër gis nga jigeen day fexé di sakku borom kërëm bañ di xaar ba borom kërëm diko sakku wala fi def na am na ñu ko waxé jëlugu lal diglal xoma ak côté lal jigeen moy ki nga xamni dafa wara souple wara wacc présente sa jëkkeer ci biir neeg bi lo xamni nga nekk shaytanem pire ba bu génné duko soxla ci biti waye nak bu len fatte seeni azkar muy bu len plaisir yobbu ak banex ba fa ngeen di soxla doom ji ndax iblis amna ben doom jo xamni mi ngi tuddu ummu sibyan yaayu xalé la tuddu neena goor buy jëflante ak soxnaam te ñaanul ñaan gi allahumma jannibna shaytan wa jannibish shaytana ma razaqtana neena damay participer neena suma participer dom ji bu juddo da fay nekk sama talibé luma ko sant mu def kon de wajal bi ci neeg bi muy nangul ngay nangul sa borom kër ci xol bëgg bi ngay bëgg sa borom kër ak bëggal bi ngi koy bëgg bëggal ngir am tuyaaba wa fi budu ahadikum sadaqa la yonent bi wax deug la yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam yow mi sey jappal ni rapport bi ngay am ak sa borom kër ci biir neeg bi dañ leen ci bindal ay tuyaaba bi ko waxe sax sahaba yi dañ jaxle non nan la meuna nekk nit am ta soxnam am ak mom rapport comme niñ koy waxe am ci tuyaaba mune wa bu ko defon fenen da ci am bakkar niku non bu ko defé fiñ ko wara def tuyaaba la ci am islam dafa noble kon ci neeg bi ñu bayyi xel bu ñuy sabab bu ñuy sakku li nga xamni frodom du juddo nañu bayyi xel ñom ñaar na nekk dom jo xamni xol yi feex waaw jubo benno kenn ko soxla ku nekk waaw begal moromam gis dañuy wax ni dom yoy buñ juddo ay domu amour lañuy doon so len xolé rek dañ leen di bëgg dañuy sopplu lool mom dañ koy wax bu ko defé nak fofu su passé ëmb ñew na suñu yaay Hanna bintu Fazuq yaayu Maryam bo gisee Maryam ni mu mel bi mu ëmbé yaay Maryam rek avant mu koy ëmb la préparé wu mais jigen bu ëmbé da fay respond ay masuliyam da fay dolé ko xam nga lan la wax yalla rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara li la wax yalla de yalla ëmb na lo xamné bu juddo xoma nan la mara mel mais jox na la ko xol nak fini tok xol limi wax xol ni mi jëflante ak borom kërëm xol ni mi sétan ndax lepp da fay affecté doom ci doom yaangi far bu fay ay bor yo xamné lepp la wuñ ko ëmb rek tok di sétan ay musique ëmb lu na nga gis ko lu bon lu na nga xol ko lu bon lu na nga jëflante ko sa borom kër ci ay wax yu ñaaw day influencer doom ji ndax nak yalla ci ni mu bindé nit tata so ëmbé nga bal ma ci jigen ëmbé su papaam taxawé ak ay goor kiko jur bu addo rek doom ji day xamné ki moy sama baye yaay ji scientifique légui lañ ko sogo légui lañ ko sogo découvrir te yalla wax na ko bu yagg ci alcorane yaay ji su méré dom ji da fay daal di mer su joyé dom jang ci